asalaamaaleykum askanu Mbéyeen maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm man la Matel Ka sage-femme di poste de santé de Mbéyeen maa ngi fi depuis février 2024 léegi nag maa ngi am contentement bu baax a baax ci 72 heures bi vraiment waa Mbéyeen moom macha allah gàcce ngalaama te en plus ñoom dañoo engagé trop ci wàllum santé ci poste de santé bi chaque jour ñu ngi lijjanti di xool pour lu avancer loo poste de santé bi. te surtout man lu ma ci gën a neex mooy journée santé bi ñu ci inclure mooy dimanche 6 octobre bi journée santé bi def nañ ci dépistage du cancer du col et du sein def nañ ci échographie en même temps am nañ benn occasion bi ñu defee causerie sur les IST. journée 72 heures bi occasion la parce que instant yi nu ñuy amee population woote nañ ñëpp wuyu si nañ parce que instant yi kii dépistage bi am nañ presque ay 50 femmes yoo xamante ñëw nañ dépisté wu te loolu vraiment occasion la su doon 72 heures bi mën nañ am problème pour ñu am ko. deuxièmement mooy tamit échographie bi commission bi participer di si lu baax a baax instant su doon da nga def échographie au temps normal mën na xaw a cher wala dara mais journée bi occasion la ñu bëri ñëw nañ def écho presque ay 20 personnes ñëw nañ def seen échographie. ok matériel bi ñu gën a bëgg surtout si maternité bi ci matériel réanimation du nouveau-né am nañu tuuti problème parce que amuñu ambu amuñu masque amuñu sonde te loolu lépp vraiment urgence la mënoo wax ne dangay accoucher nit ki te amoo matériel de réanimation loolu vraiment risque la te amuñu yooyu dañoo bëggoon vraiment su fekkee commission wala population wala ñeneen ñu mën ñuy jàppale pour ñu mën koo am. deuxièmement mooy ambulance médicalisée fii dafa xaw a sori ak daara poste bi ak district fi ñu référé dafa xaw a sori ba pare amuñu yoon bu baax loolu tamit problème la suñu amoon ambulance bu baax saa yu complication taxawee fekk mën nga référé wala sooy référé tamit fekk am nga yoon bu baax doo am benn problème vraiment dinañu neex trop sax. ok maternité bi vraiment ñu ngi doon inauguré le 12 août je pense 12 août 2023 te depuis le février ñu ngi recruté sage-femme diplômée février 2024 ñu ngi gis ne population bi ñu ngi ñëw bu baax a baax depuis presque 3 mois février mars avril population bi xaw a kii tuuti ñëwuñu woon parce que période de sécheresse ñu bëri ñu ngi transhumé. deuxièmement ñu bëri xamuñu woon ndax sage-femme mi ngi ci poste bi loolu moo taxoon mu xaw a am tuuti faible taux de fréquentation. deuxièmement tamit nege ci case bi dafa xaw a jege poste bi dafa amoon sage-femme mais depuis presque juillet ba léegi fii amul benn problème ñi waroon ñëw ci nege par situation géographique léegi ci poste bi la ñuy ñëw village nege bi en tant que tel ci poste santé bi la ñuy ñëw pour def accouchement def yépp vraiment ñu ngi gis fréquentation bu baax a baax instant yi macha allah. te bi amuñ ci problème personnel parce que am na sage-femme diplômée d'état xam poste moom su amee sage-femme diplômée d'état am matrone am ASC bon vraiment c'est suffisant. vraiment disponibilité personnel qualifié moom am nañ ko disponibilité des soins de qualité am nañ ko disponibilité tamit géographique poste bi fu mu nekk amul benn problème pour population am ci accès loolu tamit amul problème boobu. maa ngi leen di sant di leen gërëm vraiment di am contentement bu baax a baax merci beaucoup. di saluer vraiment initiative 72 heures bi di wax di ko rafetlu c'est la première fois mu fekk ma fi parce que man à peine 3 mois laa fi am. ñu ngi ma installé le 12 juin 2024 di wax ni 72 heures yi vraiment c'est intéressant man moom lu ma ci gën a intéressé mooy journée santé bi parce que tey jii gis naa ni journée bi am na affluence xaw ma nag année précédente yi nu mu daan mel mais ren moom am na affluence d'autant plus que dafa tasanteeg mois d'octobre. ku wax mois d'octobre ne octobre rose mois de la femme mois bi nga xam ne dañ ciy profité di def dépistage du cancer du col ak dépistage cancer du sein ñu gis ne nit ñi ñëw nañ bu baax a baax parce que léegi conscience laa ko mën a tuddee parce que bu njëkk journée yi boo xanaan organisé naa dañuy def dépistage man je me rappelle l'année dernière bi may def porte-à-porte dëkk bi ma nekkoon ne dañuy def dépistage nit ñi dañoo bañoon a inscrire parce que nee na dañoo dañuy ragal dépister wu ñu ne leen da nga am cancer may leen dépistage bi dëgg la cancer du col moo ko tax a jóg mais mën nañ la dépister fekk ci yow infection te ñëpp xam nañ ne infection bu yàgg mën na compliqué wu ba dem stade sida wala mu compliqué wu ba dem stade cancer léegi nag gëm naa ni dañoo commencé conscientiser wu te loolu yëpp aussi boo ko gisee
acteurs sanitaires yi am nañ ci benn part de responsabilité du fait que ñu jege population bi def ay causeries def ay VAD di waxtaan ak jigéen ñi wax dëgg yàlla tey moom kontaan nañ trop mais tey dépistage bi man liste bi ma yoroon rek am naa plus de 50 personnes d'autant plus que am na ñeneen ñu ñëw inscrire après mënuñoo joxe nombre exact bi mais moom d'ici 17 heures c'est sûr que dinañ dépasser 60 personnes loolu aussi c'est à saluer parce que puisque bu njëkk boo daan def doo am 30 léegi nga dem ba am plus de 60 gëm naa ne léegi nit ñi wér-gu-yaram soxal na leen aussi di encourager waa comité santé parce que ñoom tamit ñu jar a jàppale lañ def nañ luñ mën ak luñ mënut yépp pour journée santé bi réussir bi affaire bi desee 2 mois la ma si na commencé contacter pour lu ñuy def ba journée bi réussir boobu ba léegi chaque jour man des fois sax daf may woo fekk ma jàpp ma ne ko dinaa la revenir toog ay quelques jours moom moo may rappeler waat pour wane son engagement wax dëgg yàlla ce sont des gens engagés qui méritent d'être aidés di lancer waat aussi un appel solennel à toutes les autorités que ce soit les autorités locales ou nationales ñu dimbali ñu ba poste bi ñu clôturer ko bien vrai que ambulance urgence la mais clôture aussi urgence la parce que poste bi buñ ko clôturer wul déjà gis ngeen xaj yi mbaam yi yëpp dañuy dugg ba pare du am sécurité te ñun aussi ñaari jigéen ñoo fi nekk suñu clôturer dinañ mën a tëj suñuy porte loolu aussi bëgg na ñu dimbali ñu ci xam naa ne dinañ bëgguma ko woon a wax sax mais am na ay partenaires yu ma jot a waxtaanal ne leen dañoo bëgg clôture ñooñu extérieur lañ nekk mooy waa Luna Sades waa Sades ñooñu bëgguma ci woon a wax parce que dañ ma promettre ne dañ ma revenir puisque amaguma ci joxaguñ ma seen accord dañ ne ma après dinaa xool rek mais jot naa ci waxtaan ak ñoom di wax aussi que di dama ko def parce que maay ICP mais aussi dama bokk ci dëkk bi parce que tàkko caam mooy sama bàjjen biñ may installé lañ ne ma fii laa bokk moo tax nag ma ne nit ku nekk war nga ràññi ñett yi li nga bokk li nga moom ak liñ la boole lii nag dama ko def affaire personnelle donte ne suba dañ ma fiy jëlee dinaa ci def sama kent lay kàttan clôture moom urgence la je vous remercie. askanu Mbéyeen ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di jaajëfal ñëpp di commencer d'abord di sant yàlla bu baax a baax ci programme bi ginnaaw bi nga xamee ni dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim ba daanaka ñu ngi ci en tout cas fin bi di wax rek comme 72 heures yi moom ni ñu ko xamee mu nekk comme ni ñu ko jaglelee ñetti thèmes ci wàllu éducation environnement ak santé tey nag journée dimanche bi nekk journée bi nga xam ne nii moom lañ jagleel wàllu santé bi ñu bokk ci en tout cas commission bi nga xam ne nii ñoom ñooy liggéey ngir taxawu journée boobu noonu di ci ànd tamit ak tous les membres yi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk ci commission bi di commencer d'abord par di remercier askanu Mbéyeen yëpp di remercier en tout cas askanu Jolof yëpp di wax ne programme bi gudd na yàgg na mais njariñ kese moo ci nekk loolu mooy tax ba du ñu yëg coono bi di rafetlu engagement yëpp journée dimanche bi nag dañ ko jagleel li nga xam ne ni moom mooy wàllu wér-gu-yaram wàllu wér-gu-yaram nag mu nekk loo xam ne nii lu am solo la ci askan ndax askan bu amul wér-gu-yaram rek daanaka lu bëri day daal di des ndax nit il faut nga am wér-gu-yaram boo paree nag ci ngay door a mën a tal yeneen donc programme santé bi dañ ci ànd ak ñi nga xam ne nii ñoom ñooy agent de santé yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii nii ci poste bi muy kii di Matel ak soxna Ndey ñu ànd ci également ak waa district sanitaire bu Daara ñoom tamit ñu indi fi équipe ànd ci également aussi ak poste de santé yi nga xam ne ñoom ñoo nekk au niveau des villages environnants donc li tax aussi journée bi am solo moom mooy parce que boo xoolee bu ñu xoolee ci chiffres yi tey niveau consultation rek jot nañ consulter lu mat 150 patients donc consulter nañ 150 patients boo xoolee aussi ci journée bi 72 heures yi ren dafa tombeek li ñuy di mois d'octobre te képp ku wax octobre rek sa xel day dem ci octobre rose te octobre rose bu ñu ko déggee rek xel yëpp dañuy dem ci lépp lu jëm ci xeex wàllu cancer moo xam li ñuy wax cancer du sein wala cancer du col
ñu def si nag ay dépistage si ñaari côté yëpp ñu am fii lu mat 45 personnes 45 femmes yoo xam ne dépisté nañ leen cancer du sein ak cancer du col. léegi ci 45 yooyu boo xoolee am na ci côté cancer du sein bi 2 yoo xam ne nii en tout cas présenté nañ ay nodules mu nekk ñoo xam ne nii nag dañ leen war a suivre parce que mën nañ ko tuddee comme ay cas suspect ñu xool ba xam en tout cas li ñuy gis ci ñoom est-ce que réellement loolu la te loolu li ñu ko war a confirmer rek mooy ñu def li nga xam ne moom mooy mammographie. loolu aussi en collaboration avec waa district ak équipe bu poste de santé bi dinañ xool nan lañ ciy defee suivi taxaw ci en tout cas ba nga xam ne ñoom ñëpp dinañ am faj bi ci war. bu dee cancer du col bi également aussi am nañ ci 5 suspects ñoo xam ne ni aussi ñoom njort nañ ñi daal jàngoro ji dal na leen. loolu aussi dinañ ci taxaw niñ ci war a taxawee ànd ci ak en tout cas sages-femmes yi nga xam ne ni ñoo fi nekk ak ICP bi pour que ñu am suivi bi war. en même temps aussi am na ci ñoo xam ne nii aussi dañuy présenter ay signes d'IST. IST nag bu ñu ko waxee mooy feebar yi nga xam ni dafay wàllante ci wàllu sëy yooyu yëpp dinañ ci taxaw ba mu am un suivi ba nga xam ne bii en tout cas dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan ba ñoo ñëpp ñu topp leen ba ku ci nag daal faj ba war ci yow après ñu jéem a xool nan lañ koy taxawee. léegi nag bu ko defee liñ ci xaw a kii rek mooy ci wàllu budget bi ndax boo xoolee tey li fi nekk ak ñi fi ñëw ñëpp buñ leen xoolee daanaka mën nañ lu toll ci 200 nit. te boo xoolee budget wu programme santé bi bu ñu jëlee lépp daanaka c'est un budget de 250 000 150 000 200 000 yi moom moo jëm ci wàllu garab yi ak éco bi 50 000 yi moom moo jëm ci wàllu restauration personnelle bi kon xam nañ ne loolu néew na trop ndax garab dafa cher waaw loolu daal moo nekk benn moo ci xaw a nekk en tout cas li ci xaw a tax suuf tuuti ñuy xalaat rek pour ëllëg prochainement ñu jéem en tout cas fexe ba augmenter budget boobu incha allah. jot nañu déglu ki nga xam ne moom mooy sage-femme bi déglu nañu aussi tamit ki nga xam ne moom mooy infirmière bi parce que ñun dañu bëgg rek lépp loo xam ne ni ñu ngi koy def ci poste bi en tout cas mu nekk loo xam ne c'est en concertation ak agents yi nga xam ne ñoom ñoo fiy liggéeyee parce que ñoom ñoo fi nekk ñoom ñoo gën a xam exactement lan moo fi am ak lan moo fi amul. ba tax na depuis programme bi ñu koy waaj ba léegi ñu ngi liggéey ak ñoom di jokkoo ak ñoom ba tey journée bi mel nii mu mel léegi nag ci waxtaan bi ñu waxtaan ak ñoom ak déglu bi ñu leen déglu jot nañu souligner quelques jàmbat yoo xam ne nii ñoom am nañ ko lu ci mel ni wàllu clôture bi ndax ñëpp xam nañ ne ñoom ay jigéen lañ te wax dëgg yàlla aussi poste bi ci boppam laaj nañu clôturer ko pour sécurité bi mais aussi pour jëmmal ko. te boo xoolee aussi ñoom ñi fi nekk tamit ñi ngi def ay résultats yu am solo ndax poste bi tolloon na ay jamono boo xoolee en tout cas surtout côté maternité xawoon na néew fréquentation trop mais ñun bi ñu ñëwee sage-femme bi jébbal nañu benn document boo xam ne ni tënk na ci lépp li nga xam ne nii jot na ko liggéey depuis bi mu fi nekkee ba léegi ñu def comparaison par rapport ak bi nga xam ne nii maternité bi nekk foon wala par rapport ak bi nga xam ne nii sage-femme nekku fi woon ñu gis ne am na ay amélioration yu bëree am na ay jéego yu bëri yoo xam ne nii def nañ ko jëm ci kanam loolu nag ci loolu aussi souligné ne fi ay matériels yoo xam ne nii manqué na fi yoo xam ne ay matériel de soins d'urgence la yu fi war a am te yooyu yëpp après ñun en tant que association dinañ jéem a xool aussi nan la ñuy liggéeyee ak suñuy partenaires mais également aussi nan la ñuy liggéeyee en tant que MPM pour jéem ba xam comme que tabax nañ fi lu mel nii ñu jéem a xool aussi nan la ñuy équiper maternité bi ba li nga xam ne nii en tout cas lépp soxla na ko ci li nga xam ne ni ñun mën nañ ko lijjanti après su ko defee ñu lijjanti ko yi nga xam ne nii ay urgence la yoo xam ne aussi tamit mënul xaar leneen li ci des aussi ñuy jaajëfal bu baax wax dëgg yàlla ñoom ñi fi nekk ñëpp. ñi ngi remercier tamit waa population bi yëpp wax dëgg yàlla ñi ngi remercier di sant bu baax a baax waa Mbéjéem ndax gis nañ seen engagement ci en tout cas li nga xam ne nii moom mooy poste de santé bi ndax tey boo xoolee li mel ni ki nga xam ne moo fi nekk di sage-femme bi. waa Mbéjéem ci boppam ñoo jël en charge li nga xam ne moom mooy ay motivation te loolu chaque fin du mois wax dëgg yàlla du tardé ñi ciy jaajëfal ñëpp di leen ci remercier di leen ñaanal aussi yàlla na yàlla gën leen taxaw ñu gën ko mën di remercier également aussi poste de santé yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci village yi ñu wër muy mel ni lu mel ni Nege lu mel ni Mbuula lu mel ni Mbayawa ñoom ñëpp wax dëgg yàlla gis nañ seen taxawaay gis nañ seen liggéey aussi jàpp nañ ci programme bi bu baax a baax ba ci Mbayang mii nga xam ne moom moo fi nekkoon at yi yëpp ñu doon liggéey ak moom yàlla def ñu affecté ko moom tamit teew na fi wax dëgg yàlla def ci lu mu mën
ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaan aussi lépp lu ñu mën rek ci ren yàlla nañ ko gën a mën déwéni incha allah.